ñi suivre Paradise Info nuyu nañ ñi siyaare leen bu baax di leen di ñaan ngeen abonné si chaîne bi parce que de notification bi xam ne vidéo bi dugal leen ko mën di si saa si kàddu yi leen bëgg a jox ñu leen di laaj ndax kàddu kilifa la ndax kàddu njiit la ndax kàddu ki nga xamante ni moom lañ wax ne bokk ni ci yor koom-koom réew mi ndax lii lañu yore muy ginnaaw bu ko suñu député yi laajee ci mbirum appuyage bi ba di ko laajaale ba di ko waxaale na ko appuyage bi dafa seer lool kii di Mansour Faye di gërëm Macky Sall bi mu leen tontu mooya ko amul lu mu fayee ci autoroute péage bi mën na dem jaar ci route nationale bi ñi leen laaj yéen internetu Paradise Info ngeen commenté ndax loolu kàddu njiit la wala déet. ba léegi ci immigration clandestin tribunal bu grande instance bu Mbour daan na Mamadou Lamine Faye ñaari atu kaso waaye un mois rek lay tëdd. Mamadou Lamine Faye mi nga xamante ni mooy way jur bu góor bu Doudou Faye mi nga xamante ni doo ko yóbbuloon ci gaal yi moo dem Europe si la ñàkkee bakkanam ca fàttali ba tey am na yeneen ñaari waay jur yi nga xamante ni ñoom tamit doon daan na leen ci un mois forme mu koy teloo ak Alioune Diagne ñu leen di ñaan ngeen abonné ci chaîne bi bës ko de notification bi comme ne vidéo bi ñu dugal ngeen mën ko gis ci saa si jërë ngeen jëf li lay amee ci Paradise Info da ngeen jëf